ok kon ci noonu ñu ko waxee rek xam naa ci dagg-dagg bi jafe-jafe te muy la woon de associé ak jëfandikukaay yi loolu ci mën di ñàkk léeg-léeg kon bu ko defee comme noonu ñu ko leer la rek maanaam jëm ni demande bi buñ ci jotee dañ koy saytu buñ saytoo demande bi ba liñ ci soxla yëpp ñu am ci day defal formation bi mu ci kaw capacité bi di aju mais dina toll ci lii ak jàng la boo xam ne boo ko defee programme bi ab diir rek wala ab diir bi ñoom xam kon boobu finalement nag benn la ci côté ci ñu jàngalekat bi di defee demande kooku nag fu mu mën a jóge fu mu mën a jàngale bu defee demande bu ñëwee ñu saytu ko te dañu soxla ne ci moom ñu defal commencé li muy jël beneen côté bi mu ngi juddoo ci biir daara yi daara yi nga xam ne ñu ngi jàng fu daara mën a nekk bu ñu wut daara di saytu bu nee ba gis ci benn dong boo xam ne dem nañ ba xam ne am na niveau mën a jàngale kooku moom dañ koy sant mu bind demande kon bind laajoon kii ki nga xam ne moom moo jóge ci barab bind demande boobu itam ñu sartal ko ci bi ñu koy bind rek laata mu ko ñu ko accepté mu yëngu ci ay waajuram ban ànd ak ci moom ci gis-gis bi mu am muy bëgg a jàngale bi mooy bu ñëwee ñu saytu ko lim jot a jàng ci daara ji noonu la demee bu ñu noppee loo xam ne liñ jot a jàng normal formation di formation nag moom dinañ ci jaaral moom ci nan la war a jàngale ci gone gi nan la ko war a jàngal ba mu am xam nan la ko war a yare nan la war di jëflante ndax jàngale daal ak capacité doo xam am kese bi ci war na am xam waaye war na nag capacité bu mu ko mën a defee ci gone yi waaye capacité bu mu war a mën a jëflante waajur yi gone yi ndax jàng ñun ñoo ko seet ci biir loolu ci biir formation bi dama fekk dañ ko tooñee sax ci ngay demee ba xam bi kii ban gone la ban dëkk la war a mën a nekk lan la war a mën a jëflante léeg-léeg nga gis nit ki sax da nga koy formé bu noonu xam ne lii yéen am na xam-xam waaye leneen ne capacité bi des na des ko xam bis boo ko yóbboo ci dëkk xëy na mën na faa leen di jàngale waaye doo ko yóbbu kon boobu boobaa da ngay lijjanti kooku dem jëm ci leneen yàlla nga gis koo xam ne dina am capacité léeg-léeg sax xëy na ñu xëy ko waaye da nga xam ne kii moom ko am capacité mën a jàngale la kon ci biir formation bi loolu yëpp dañ koy jàng kii ban nit la ban façon nit la war a mën ci ngay mën a sukkandiku itam ba xam ne kii ban dëkk laa ko yóbbu wax dëgg kii dañoo bokkul ay aada dañoo bokkul ay doxalin bokkul itam ay tolluwaay kon daal ku bëgg a def demande ci yoon yooyu ngay jaar ñaari ci xeetu demande yi ñaari lay doon amul benn buntu buñ ci def nag fu waaye mën a jàngee fu mu bëggee jógee rek bu bëggee def demande bu defee demande ñu accepté gone yi tamit kuy jàng ci daara bu mën a doon même gone gi sax bu jàngoon beneen daara ñoo bëgg a def demande bu defee demande ñu accepté ko defal formation incha allah macha allah jërëjëf mel ni demande bi ni nga ko bindee leer na mu jëm ci wàllum jàngalekat bu góor bi ak jàngalekat bu jigéen bi ñaari ñëpp waaw comme ci mën a doon mu mel ni ci sa biir kàddu da nga wax ni maanaam demande bi duñ ko bind arab moo bëggoon a xam ba xam demande bi lan lañ koy bind wolof wolof lañ koy bind waaw wolof kon ñi nga xam ne dañoo jàngee ci daara ji ñoom dañuy jàng wolof léegi ki jàngewul ci daara ji di nga ko jël waaye moom lu muy bind moom faaw mu bind wolof ndax liñ jubloo wax ci pour mu jàng bi dañoo bëgg mu wolofee dañuy bañ nag léegi bu fekkee dafa jàng arab kese ana majaas ko yooyu dañ bu ñëwee moom gone koo ko jox la cay def waaye li nga soxla xëy na kon li mu bëgg a dégg daal mooy yéen doo leen jël ku leen neex rek waaye faaw ngeen segg adapté woo li ñuy liggéey xëy na loolu sax dañ ci def jaare ko nam ko jàngal waaye programme xëy na bu ñu duggee fii jublu ndax ñaar fi jëm tool dina am bi ñu def ci jàmbat yi ñu naa ko rek tey juróom-benn weer yi ñaari léeg-léeg mu jàng ko te juróom-ñeenti weer ñu jàng ci école arabe yi wala école français nangam dinaa bu gàtt mooy li ñu xool mooy nan wut jàng moo xam dina war a fi waaye dina tënk ci majalis nga xam ne li nga waroon a jàng ci juróom-ñeenti weer am xam-xam bi ñu fexe ba tënk ko ci juróom-benn weer yi mën ko am kon li nga waroon a jàng ci fukki at xëy na bu ñu tënkee xam-xam bi tënk programme bi boo jàngee juróomi at mën a am xam-xam ba toll nii ndax ci majalis dañ ko bu ne majalis nag ku nekk xel yi lay dem ci daara cosaan yi rek kon dafa doon école waaye boo séenee sax ñu naan daara léeg-léeg ngir jëfandikoo ci kii biir nga bu ne école la dañuy jéggaane kon ñoom daara la ñuy wax te naam bu ne école li ñu baax waxam rek mooy kii xëy di ñëw ci daara ji di jàng di ñib xëy kooku la naan day jàng ci école bi li war baax rek bu ne daara rek dañuy jàpp ne ku toog ci daara ji continuer ne ko muy daara cosaan waaye bi suñu histoire ak suñu am ci sax léegi école bi sax mu wax nañu def daara
kon ñoom benn gëm-gëm lañ jël ñëw di dund dundinu Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik maa dundinu mag ña ci dinañ doxal li di dox waaye ci suñu dundinu maam suñu culture maam ci lañ koy def donte dañuy ubbi sax li di daal waaye ñun daara lañ koy wax donte dañ koy jàng sa waaye programme mag ñi dañ koy jàng mooy boo dee jàngalee da ngay jàng kii rek ma jaar si mag ñi daan jàng ci kii boobu ngay jël ndax bu nettee ma jaar mooy télé bisaar mooy risaar mooy maatu moom presque mooy yooyu yëpp moom la mag ñi daan jàng loolu mooy jàng kii boo noppee nag booy gëstu ñaari ñu ëpp ci daara ji ñu jéem xam ngeen bu fekkee junni la ngay leen juróom-ñeenti téeméeri moom diiraa bu jàngee loolu daanaka dañuy bàyyi kon boo dee am bu fay toogaat bay war a mën a weesu loolu junni boo jël daanaka téeméer la wala soxla ko mën asaka ji kon foofu ngay gën a jëmale programme bi ci léegi kon ku nit ki ñëw est nekk ci loxo bi nekk ci naaw bi nekk ci aroot bi nekk ci nangam bala ci am lu ci jekk ba koy jëfandikoo dëgg-dëgg diiraa ñu waroon def ci daal def koy ba ma day daal yëpp kaw na kon li ëpp mooy nga dëngal ko loo xam ne diiraa bi ñu def ci daal def maanaam démb maa ngi wax rek benn waaye ne ko fexeel ba ko lay di ñu jàng ñu di ko xam ndax ki nga xam ne bu xëy see ngoon na ko walaa ñu la bàyyi kon fexeel ba bu muy dem bu amul ci mos mën na xëy si ngoon balaa ñu ne ñu dem na boobu amul ci ay loo xam ne ñii permettre dëgg-dëgg ñuy dugg ci programme jàng bi waaye ngir laaj bi moom moo fànn jëmi foofu kon ci jàng arab nga xam ne ci arab kese la jàng téere ma jaar masaali majaali si moom kii ci lu bëri loolu sax lu yomb waaye kii jar naa ne moom doxal kese daanaka wala kii la xaw a gën a jekk dëgg-dëgg ko kay na bu defee demande bi benn bu fekkee ñëw na ci yoon yi ñu koy jaarale formation bi ñu koy teg ak dossier yi ñu koy tegaat ba mën a jekku majaalis bi xëy na mu mën a nekk bu fekkee ne loolu moom cootuwul ci moom ndax yaakaar naa amoon naa ci kenn koo xam ni jeeko laa daan di jàng waaye teewul bu daan jàng jeeko yi da daan def majaalis bi ñu ñëwee bu ñu ko laajee dañ ko orienté rek yaakaar naa dafa demaat juróom benn weer nawet bi ndax nawet bi la ñëwoon nawet bi mu ñëwee dafa ànd ak ñun liggéey bi kon loolu mën na ne ki nga xam ne dafa tëlee loolu yëpp xëy na li programme bi kooku dox ci day xaw des ci jërëjëf macha allah mi nga ñëw leeralee cosaanal daara ji ak dugg dëkk bi nga xam ne daa bëgg jàngalo ak dem ñu jàngalekat bi bëgg a ñëw kon ñoo ngi toll woon ci ñetteelu tomb bi ma la ni jàngalekat bi it wax nga ni dañ koy defal formation ndax loolu day diire day ma tey ak wala weer wala moom formation moom ci gën gaa yàgg li mu wees fan ak juróom gën gaa ne mën naa doon ñett mën naa doon ñaar kon ci capacité nit ki day doon ndax léeg-léeg di nga am koo xam ne boo accès di gëm ci programme bi boo defee ñetti fan ba ñaari fan mu comprendre surtout nag lu ci ëpp ci tout temps yi nga xam ne ñoom dañu nekk ci daara yi ñaari boo nekkee ci daara boo demee ba am yenn at ñu ci ëpp dinañ faral di jàppale seen daara ci message bi da leen loolu da leen téye léeg-léeg kon loolu dina war a ba ci jàngee ci programme bi pour mu jekk ko day daal di gën a yomb am na ñuy jàngee ci programme bi ba noppi di jàngale ci daara ji di jàngale ci daara yi mooy beneen fànn bi nga xam ne ci dañ taam noonu da ngay jàng ba noppi boo ñëwee def demande bi ñu xool accès bi xool sa capacité jox la daal kooku léeg-léeg mu xaw a gën a neex a formé léeg-léeg itam nga gis koo xam ne yàgg naa jàngale doon ko jàngale ay at bu mat fukki juróomi at bu ñëwee comme kooku doo yaakaar moom ci formation jàngale bi dëgg programme bi moom mooy dugg ci boppam léeg-léeg nga am ci ñoo xam ne nag semaine bi di def fii dina ko def formé ko ba mu noppi nga xam ne kii ay yéen boo ko bàyyi itam yëf yi duggagul ci moom daara yi am na yu nekk ci dëkk bi yaakaar naa fii def nañ ko fi ay yoon da ngay jël kooku bàyyi ko muy xëyee ko gont ci jàngalekat ba jàngalekat bi fi nekk nga xam ne day liggéey ci bureau bi accepté bi kii xam na ko ñu soog ko ma waaye daal ñaari moom gën ngaa bëri moom doog fukki fan ak juróom gën ngaa ñëw nag moom ñëwul benn ñetti fan ñaari fan ba juróom ba kii bu ñëwee nag bay bëgg a tàmbali ne moom dina wut temen bu juróom-ñetti fan yoo xam ne dañuy toog ngir formé ko demande yu bees ñooñu nag ñi ci ëpp mooy comme ñi nga wax ñi doon jàng ci daara li tax ñu tënk ko ci noonu nag mooy ñoom dañ doon jàng ci daara ji ñaari boo leen leeralee du xaw a guddi tuuti rek ndax ki nga ne yaa bajee da nga laaj ne téere boobu moom demee nangam kooku mooy xaw gën a jàpp te ki nga ko wax moom fekk mu jàngee ci ki nga ne mu faatula war fekk mu jàng ki nga ne tërsa fekk mu jàng ki nga ne liste bi mu jàng juróomi at wala juróom-benn at ñu naan ko ci laa benn muy gis kon kooku day gën a yomb ci moom ci pour mu kii ci moo tax léeg-léeg benn temps bi di ko def waaye gën yaa bëri daal gën ngaa ñëw ne moom yëwul fenn kon kooku moom da nga koy mottale yaa dañ koy mottale kon nag xanaa mën nañoo ñëw ci ñeenteelu laaj bi te mooy jëmmi programme njàngale bi ba xam biir daara ji maanaam xale bi ñu yor yenn yoon lañ koy jaarale xam naa laata loolu yi mel na ginnaaw bi nga orienté sax jàngalekat ba noppi mu war a dem ci dëkk bi ndax dëkk bi it da nga leen orienté ba noppi waral naa des ko loolu day am ma la leeral sax ndax moom la dëgg man nii moo waral ñu jàpp réunion le 17
yëpp dëkk boo xam ni dafa yëngu ni daa bëgg a jàngalu. ak bépp jàngalekat bu yëngu dañ leen di dajale tur yi saytu leen. toog def benn temps ba wàmm ak directeur bu mag muy Cheikh Abdou Salam. xool jàngalekat bu nekk ci dëkk bi yàlla ñu bind ko. bu ñu demee ba ci bisu réunion bi ñu dajale président yëpp mu jëriñ dëkk yëpp ñu toog jàngalekat yëpp toog. liggéey bi liggéeyam daal ñu waxtaan ci lan lañ ci war a dolli lan lañ ci war a soppee. bu ñu waxtaanee ci loolu ba noppi rek dëkk bu nekk dañuy wax la jàngalekat bi la jox. kon loolu dañ koy def dëkk bu nekk rek bu la joxee jàngalekat bi boo demee moom dañuy wax ni jëriñ ji bu demee ñoom ñu toog waxtaan waa dëkk bi ñu wutal jàngalekat bi fu mu nekk. ñoom itam ñoo koy jàngal dundal. ñu bokk lu ñuy wax ni ci jàppal bi léegi dëkk yi dañu tolloo niw. xam naa loolu moom biir biir la ci liy dem ci jàngalekat yi muy wàllu fay jinne di fay yooyu. am na ci lu dëkk bi gàtt. ndax ñaar nga dem ci barab bi jàngale yaay luye foo ne. yaay jënd loo lekk. yaay li jënd fay fóote yaay fay ndox yaay fay courant. ngir loolu jàpp na ci dëkk yi dëkk bi boo ñëwee loolu jàpp na ci moom. la waroon na tamit ci soxla ba ngeen kat yi financé loolu léegi dëkk bi day gàtt loolu kon dina di jàngalekat day xam ne moom moo koy wutal condition dëkk kër gu mu ne. wutal ko gàttul ko ndox gàttul ko añam gàttul ko rek noonu jàngale moom xëy jàngale ñëw wàcc loolu ci kër gi lay doon. bu ko defee nag ci biir dëkk boobu dinañ fi wut juróom-ñeenti nit ñoo xam ne. dinañ jël ci ndaw ñi ñett jël ci neer yi muy mag ñi. loolu ko mën a tudd moom la gën a muy ñett jël ci mag ñi góor ñi muy paa yi noonu ko mën a ñett. muy juróom-ñeenti nit ñooñu ak jàngalekat bi ñu leen di leen daara ji. ku nekk am ci lu ci yor bu ko defee ñuy seetu daara ji la ca war lépp ñu ko mën a xam ndax ñoo fi war nekkal daara ji bu ñëwee toog weer ñëw reses daara ji bu dee seen laaj mu ngi doxee laaj jàngalekat mu ngi doxee ak ñi expliqué ñu ko aajee ñu war a diggante ñoom ñu yor ko ñoom ñu diggante kon daal lii ci lay dem ba di seen biir la di defal incha allah war nañu ànd ak suñu bopp dëkk bu nekk boo ñëwee toog ñu daan jàngalekat mën la boole bu ko defee kooku mooy doon sa jàngalekat buñ demee ba bis bi jël soir bi ñu tàmmoon jàngalekat yi nga xam ne doon war a lijjanti wala ko orienté dañ ko orienté jàngalekat bu nekk bu ñëwee dina la jox aw këyit muy jëmmal lool ndax loolu dañ ko waxoon ci kàddu bi ndaje muy leeral ni ñëw nga ci direction bi yow président Madi Forage wala yow Dakar ko ñëw nga jox man la seen jiw moo lay jàngaleen seen jiw moom nag buy dem dina am benn këyit bu ñu tuddee këyitum digal nga xam ne moom moo koy yóbbu këyit woo mooy wane ni mbooloo mi seetu daara ji daje nañ fa ndaan waxtaan ci daara Dakar mooy wala waxtaan ci daara Ñaxeen wala Côte d'Ivoire ba dëppoo ci yóbbu fa seen jiw bi léegi bu nee bu joxee kayit bi mooy jëmbal ni kii dañ fiy yabal mu wane ni moom ñëw na ci dëkk bi bis sàngam ak dat sàngam président bi itam accepté loolu ñoom ñaata signaté yu président versi bi accepté ci mu téye kon loolu mooy wane ni kii lañ yebal ci dëkk bi ñooñu itam ci lay doxee jàngalekat bu nekk itam noonu la ko fa yebale bare bu demee ñu tijji mu tàmbali liggéeyam ma ko matul laaj daal loolu itam mu ngi see ñàkk te muy lu am solo la mu doon waroon a leeral ci mag kon tijjite bi daal jàngalekat bu wàcc ñëw rek dañ ko war a laaj foo jógee loolu bi war na ni yaa loolu moom dañ ci insisté bu baax sax di ko wax président yi ndax dañ ko wax jàngalekat bu nekk mën naa fekk dem loolu daal da cee dab amoo droit dem ci dëkk ba ñu tël la ñëw surtout sax yow nga doon jàngalekat ba ñëwoo fi woon delloo laa ko ci ba dangay soog a ñëw kon da ngaa war a ñëw jàngale président bu nekk ne jàngalekat bi ñëw ni la maay jàngalekat bi man lañ fi yebal war ngaa laaj dem moo koy jëm mu jox la kay boobu ñu teel wala ni kii bii dem fi indi mooy mu signé ci loolu kon loolu mënu cee ndax jàngalekat bi it maanaam boo ko seetal ci dëkk bi moom maanaam dootu fi jógee day toog rek di jàngale loolu moo tax am solo la moo tax leeral jàngalekat bu ñëwee ci dëkk bi dañuy ñëw di saytu di ko saytu buñ toogee weer dinañ ñëw saytu moom ñaari ñëw yu mel noonu foo déggee ñu ci woo jàngalekat mooy ji egg si waxtu moo xam dina fekk mu wàcc ñu bañ ñu ko ñi waaye bu fekkee waxtu mu dul wàcc ak day jékki egg si ci kaw ñu saytu ko ba xam ci lu mu nekk buñ toogee ba jàng ñetti weer itam dinañ saytu jàng teel ko nii buñ jàngaatee ñetti weer itam dinañ ko saytu léegi bi daalee nawet yi tàmbalee xëy na ren ji dañ ko tàmbalee yàlla buñ ko dëgg waaye dinañ def am gëstu itam ci njàng bi léegi nag loolu noonu bu nu paramètre maam bu nu mayee ci ni jàngalekat bi dañ ko doon laaj ngir bëgg mu def ko ci gone yi mi ngi koy matal sëkk benn la ci ni mu war a nekk ci biir dëkk bi dundiinu jàngalekat joxe image bi nga xam ne moom la ko fi marque tàggat islamie teg mi ngi koy matal sëkk dëkk bi itam amuñ benn jafe-jafe seen diggal moom jàngalekat boobu mën ko fa bàyyi bu loolu amul nag nga xam ne dañ ko laaj ci njàng mi amul wala doxinam des na dañ koy déplacé ñu yóbbu ko feneen bu laajee sax mu bàyyi jàngale day bàyyi jàngale waaw waaye nag loolu itam ñu ngi koy teg ci ba tey beneen mooy jàngalekat mën na bañ a am jafe-jafe ci dëkk bi waaye mën nañ ko soxla feneen bu boobaa itam dañ koy jël yóbbu jàngalekat bi itam mën naa ne ci dëkk ba mu jaar mu ñëw ñaan déplacement
léegi daf ma fay bay ci bëgg a dégg dañ koy déglu waaye dañ koy laaj ban yéen la bu leeree li tax mu bëgg faa jóge dem feneen jafe-jafe gërëm wala distance bu mu war a nekkee wala jafe ñu xool ni lii yan maanaam dañ koy jël yóbbu fenn jàngalekat bi kon am na droit ni man kat fii moom bëgg naa ñu kiyal ma feneen man ko ñaan déplacement waaye bu ko ñaanee ba noppi dañ koy déglu ñu siise di wax xool ba xam waaw dëkk bi itam am na droit ñaan déplacement ñu nekk sama jàngale bi waaye itam moom ci bañ la ñu laaj waaw kay bu dëppoo lu leer daal mën naa am ci ko ñu ko déplacé kii yëpp yëpp nag kon nit ku nekk mën naa jàngale fa ne jàngalekat yi markat bi ginnaaw dañ dina formé ba xool leen ni mën a jàng liggéey bi kon kii mën naa dem fii boo liggéey ci leen fi nan fexe ba ku nekk fan ko yóbbu mu dool doon na fu mu toll fu mu am capacité mën faa jàngale rek ndax léeg-léeg itam bu fekkee daara ju am téeméeri nit wala téeméeri nit ak nangam nga jël jigéen bu am fukki ak juróom-ñetti wala ñaar fukki at xëy na mu xaw a galfan ci moom boo déggee ñu naan tolloo foofu la ñu jubloo waaye xam-xam bi moom ak formation moom ñoo koy bokk waaye nag suñu borom moo sàkk nit ak capacité moo sàkk nit ak ay atam kon ku ci nekk dina xool kii ban nombre la tollool ak fan la capacité ñoom ñu jox ko kon muy lu am solo nañ ci sant baax baax ndax jigéen ñi ko mën ko waxee xam-xam moom ak diine tënkul ci góor tënkul ci jigéen kon ñoom ñu ngi bay seen wax bi yaatu ci biir daara ji ak njàng yaakaar naa sëriñ bi sax dañuy jël kàddu bi leen dàgg ci fonk seen liggéey ak doxale ci doxal yaatu na loolu macha allah jërëjëf kon loolu yaakaar naa leer na lool orienté dëkk bi ndax juróom-ñeenti nit moom ak jàngalekat bi yaakaar naa ni boo ko bàyyi ci dëkk bi bu ko ne defee li mu war a def yaakaar naa ne dëkk bi mën nañoo yam fu ñu war a def jàngalekat bi it ne ci li mu war a ne jàmm daal di am kon loolu moom doxalin mu am solo la macha allah kon xanaa ñu ñëw ci rek point bi nga xam ni tomb bu mujj bi waaw muy jàngale bi moom yaatu na loolu waaye nag ci tànk bi ci ëpp solo incha allah tan mën ko doy loo kon war nga fekk dafa ñëw ci daara ji di jàng dinañ njëkk a sart ci moom mooy mu jàng ba fari ci wala day wax ni may la jën wala ni nappee ko gën kon ñun duñ bëgg comme jàngale ni ñu ko baaxoo xamee ci école rek boo léegi ñëw rek nga tàmbali di ko sànni alxuraan yi déedéet bu ñëwee dañ koy jàngal ij am na téere boo am solo nag bu ci sàmm bi def si am solo mooy nga taw xëy na nga taw day di téere ba ba jëlee yaakaar naa ñu ko def ci lu jëm ci wàllu gëstu ci xam-xam te wax ne bu ko kuréel gi mu daan tax na monsieur ñu taxaw ci monsieur Wade ñu tànn danaan ko soxla na nangam nee na nga def liggéey ñu jox leen aba jëlee bi la doon ko waxoon ñu ko def ba dalu tàmm sax nee na boo seenee dessin yi faral di am ci yeneen kii yi nee na da ngaa dem pour jàng ndax ba léegi bu sëggee ci arab bi masalan ñu ni baabul bunt xel maa ngi xool ni lii bunt la lii baabul bu fekkee nag baabul kese dafaa nekk li waroon a dem ci bunt daf ci dem bu dee ay maaram bu dee naa moo tax abajële boo xoolee mu gën disee dama ne bu waroon a xëy ak arab bi sëgg ci alif wala mu sëgg ci baa wala mu sëgg yam ci kese rek yitte bi nga ko jox ci lay gën a gaaw accepté moo tax amul benn kii waaye itam téere bi na jël culture nit ki yaakaar naa bu nee ba ci fi ñuy tàmbalee boole ñu wax baat yu takkaloo baat yu takkaloo wolof ji leer naa ñëw tey baat yu takkaloo ngay jàng boo dee koy tàmbali baat yu takkaloo yaakaar naa ci gis ay ubbi na moo ko ne moom boo nekk ubbi na baatu ubbi moom yàgg na ko dégg nga indil ko bëgg ko ci jàngal li muy jàng daf koy gën a jigéen lu mel ne ay noxuraan ay dijunaan ay xalimaan xam nga yooyu sa culture na te yaa ngi ciy jàng lii ci te fam na yàggoo gis na di na yooyu yëpp day am ci biir boobu kon li ñuy jubloo yaakaar naa gars yi jàngale léegi di yaatal jàngale suñu langue bi di wolof dañuy faral di ko leer mooy fekk nit ci langam nga jàngal ko ni mu bëgg jàngal day gën a yomb ci nga àbbi aw langue jàngal ko langal yu jàngal ko ci diine day gën a jëf kon li ñu jubloo mooy xëy na léeg-léeg ñu gis ci loo xam ne mënuñ cee jëfandikoo ñàkk jëfandikoo wenn langue ñu jël ko waaye bu fekkee loolu amu ci rek lépp loo xam ne ci seen langue la nga mën a jàngale rek dañ ko ci jàngale kon moo tudd moo indi li naan dañuy bind ci wolof dañuy nangam dañuy nga jaar sooni moom moo koy indi duti daa loolu si la ci des waaye dañoo gëm seen kii diw nga man wolof laa daa ko may ne ci des nag waaye diine daa taxaw bu ma ko mënee jàng ci sama wolof naa ko ci jàng dafa am benn waaye sax keroog am na dama doon juum ba dégg sëñ bi lu ci ëpp muy wax di baat waxaa bi wala bi làkk loolu ba ci yow sax di kii jur bi mën ko day daa am loo xam ne boo jëlee seen dugg rek loolu day daal di day wàcc si toog maanaam boo ko defee da ngaa wéyal sax ñaar foo seen mu ci wax day dem ba leeral wala leeral aaya tudd wala mu dem ba wala leeralu bay tudd bu demee ba toll ci leeralu aaya wala leeralu bay nag ci nga xam ne kii li muy wax moom lu mu jekkal waaye xamaa nag njël beneen ji kon loolu gëm-gëm la rek maanaam gëm-gëm la ndax li ngay wax ne léeg-léeg nga dégg ñu ne ku dem jàngi jaaraat ñu indi benn jikko
wala ko dem jàngal français ñëw indi benn jikko ñun dañoo am fulle boo ñëwee jàng ñoom na la jox xam joxaale sa culture ndax man léegi mënul maa jàng xam-xam mën a jël sama culture kon loolu moo koy waral moo tax ñuy jiital abajada boobu tënkee ko noonu abajada bi moom nga njëkk jàng ko firi ji yaakaar naa ci da ngeen di faral di ànd ci liggéey daal sax léeg-léeg bu ñëwee naan sëñ bi ki leen ko dara wax firi ji loolu defoo la dañu la ci biir daal nit ki dafa war a firi ji ba mën a biir tey jii nit bu biiree ba mën a firi ji jàng benn si ñaari si bu bàyyi woon ci daara ji fii ak naam juróom benn fukki téere bu mu tiim dina ci mën a taxal bu fekkoon nag da nga koy sa ko isib saa ba am jeex mu bàyyi fa mu yamoon fa la yem yàlla ndogoon bu ko yàlla nag ko fa loolu xamante dara kon loolu indi jërëjëf kon li njëkk mooy isib saa abajada bi lay jàng fële ji bu iji feree nag fere iji nag ci biir fere iji di alquran ji taal di tàmbali ndax ci biir abajada bi ñu ngi ko daanee faati amul kitaab yaakaar naa mooy saar yoo xam ne moo gën a tedd ci alquran xëy na tedd ak saa tedd moo ko mas muy gari noonu bi yëpp nga dama yi dañ ko tënk beneen aaye boo xam ni boo ci duggee mbooleem xaraf li nga xam ne dañ ko faral di fekk di la am dafa fekk moom Muhammad Rasulullah yaay moom suñu borom di wax ci tamamay dee ci kat kon loolu ñaari aaye yooyu mooy njëkk ci dana nit bu noppee nag mu dal sàbbee si ma rek kanam ñu tàmbale alquran avant ñi tam bu ko tàmbalee day tàmbale di jàng xam-xam waaye jiitu mi ngi am na benn kiis pour koy jàngal nga ràgg fii ñaari na daala ji nag tënkul ci yoonu murit tënkul ci tijaan tënkul ci xaalis tënkul ci àndaal daal lislaam ñu wax lislaam léeg-léeg ngay dégg ñu nit bu nekkee ci barab nit ki danaa ko xasida gi ràgg fii dina ay man la day ñaanal xel sàrt la ci daal bu fekkee kooku dañu moom ñu jàng xasida gi sàrt la ñu laaj ko bu dee ban dara xale boobu ban xasida nga dégg bu gàtt buy neexalam xel boobu ban lañu jàng loolu ba ñu bu noppee nag ñu daal di dugg ak moom ci tàmbali ko jàngal diine bu ñu nee diine nag pour tuddee temps ay fiam ba tasawu day daal di tënk lu bëri téere yi nga xam ni téere majaal sax ñu baax koo jàngale ci réew mi mën a jëtt lu mel ni kese du suxaar waaye programme bi ñu ko tënkee ñaar gone ñi mën naa am juróom-ñetti at ba juróom-ñeenti at fere ji yaxalaat si ñu moom garsa bis ma yaxal ko fot alaat bi ci topp te at yi du bëreegul léeg-léeg nag pour ñëw jàngal ko tasoo bis fi xaal bu dugg ci boppam dëgg-dëgg ci ni ñu ko lëkkale léeg-léeg mu xaw a jafe ci lan taxawaatam ñoom kuréel boobu ni léegi ndax mënuñoo wut loo xam ni day woyefal tasoo bis xaal ñu ne loolu mën naa nekk ñu ne kon léegi dinañ defal exemple mooy misaal ak téere boo xam ni mooy misaal tasoo bis xaal gone gi jaar ci ba buy ñëw ci tasoo bis xaal ñu gën a yomb ci moom ñu ne ko kon léegi ak ci bismillah moom seen bis xaal bi féetoon wàllu loolu ci la ci taalib benn téere ñu tudd ma faajoor naan waar kon moom teel xam-xam la nga xam ne moom li ñuy wax dañ naan moom daal maanaam tey jigéen ñi loolu foofu léeg-léeg yéen tilim ba bopp ngay jaare ko ci kii xaw koo léegi soog a dugal fii soog ko fóot kon moo waaw seggal nga xam ne ko léegi bu ñëw ba eggsee ci ay soxna waaji ba yaakaar naa gis na ko ak Moustapha la am na noonu koy defal ay tomb ci bu faatu bu ñëwee ci def soxna day daal yomb ci moom lu jiit loolu tamit dinañ fexe ba jàngal nit ki nan lay tàmbali pratique di nekk mooy fexe mu jàng noonu jàng nan la ñu laqaame booy julli booy jàppee si yow li ngay wax jàng ay taaya ak xeer yi ñaan yi dara la siyaara xeer yi leneen mu am day ci gën a yaakaar naa loolu bu ñu ko andiwutoon mu jege nit ki mën naa jàng ba bàyyi jàng te xëy na sax mu am ko am ko loolu ko andi mu jege nga xam ne di gën loo nit ki nii jàngoo ba pare denc ko ndax jàng bu ñu ko waxee jumtuwaay dañ laa jox jumtuwaay bi ngir nga liggéey ci kon mooy da ngay jàng ngir nga jëfe ko kon gone yi doona gën bu fekkee ci tàmbale jàng gi laa too tàmbale na ñu ngi jullee tàmbale ñu ngi jàppoo tàmbale lim ci li ci sori te newul ci fii ñu dem yénni ko ñu def kon loolu moo la mu def moom i jigam biñ ne ko am na ci yoon mënu ta ñàkk ay nodd ak ay daqaam ak yooyu bu def yéen muy jigéen si loolu donc moo waral mu def téere boobu def ma baata nan waa kon gone gi léegi te teewul lii ñu dee di man mi ma baata nan waa di toppal wala di tësal sa xam ñu jàngal ko ñu jàngal ko am da nekk dégg ñu ci bëri di ko wax sax bu ne daal di sànni alxuraan daa gàtt te moom yaakaar naa ku ko wax ku nekk dina gëstuwul rek nga bëri nañu fi jàngi alxuraan bay wàcc jël nañu fi jàng alxuraan bay sori bëri na kon li naan géej la rek comme noo ci sóobo noonu nga ci géej noonu nga ci tooyee noonu la dem dinañ jàng alxuraan karim dinañ jàng xam-xam ñaareel noonu lañ koy boole léeg-léeg nag nga yor ko ne yéen a ngi ci yor ay daara dañ di mën di jëlee sàng bu bëri yor ko ne ñu jàngal ko mu jàng tabaaraka ba naas daal di bàyyi kooku bu fekkoon jéemut a jàng mu faatanaal baatu sa du ci xaar du sotti bu demee tabaaraka ba naas bi rek am na solo waaye ndax dina ci mën a jub ndax dina ci mën a bu ko boole woon nag ba bi mu jàng tabaaraka ba naas gën ngaa nee mu jeexal mu faatanaal baatu sa du ci xaar fekk jàng mën a tukk daw daal lu bëri dina mën a am lu mu yóbbaale ngir mën a am lu mu jaamu yàlla kon ñaar yooyu la ñuy boole ndax nag mooy li ma wax léegi rek kii nga xam ne mën naa koy ci jàng
di jàng ba mu jaar mu xëy ne léegi dama dem si cours de soir mënatumaa jàng si wala bàyyi nee na ma bàyyi wala yaay nee nangam kooku fexeel ba buy dem yitte ja nga xam ne moom lañ jiitaloon mooy leen sëñ Murtala waxoon fexe leen bu doon jullit ñi xam seen diine kon fexeel ba mu yóbbaale dara ci diine kon moo tax ñuy boole ñaar yëpp gone gi nekk ci alxuraan yaakaar naa balaa nag kuy jàng ba wàcc jàng ba egg masali jàng ba egg jàng kon programme bi li tax itam ñu ngi te solution dañuy xool ni nan xool téere yi sëñ bi bind bëri na boo jëlee solution te sëñ suba ñu gën a xool leen soxla gën a na ci solution ñu jël ko dugal ko ci programme mu nawee mu lay ñu jël ko dugal ko ci programme ba tënk juróom-ñaari téere yoo xam ne ñoom bu ñu ko xoolee xalaat na nit ki bu ko jàngee mën na koo dimbali ci tawax yi dimbali ko ci fexe dimbali ko ci tasawuf nga xam ne nag diiraa bi fii nekk dina jàng loolu tënkuwul yi tam ne bu ko jàngoon ba jeexal bu continué jàng leneen ah kay da koy tàmbalee da koy tàmbalee ndax fi mu doon nit ki mën naa jàng ba egg Masaalikul Jinaan daal di toog ba jàng bu amee capacité dañ koy continué mu jàng yeneen téere yi waaye nag ñaari lu ci ëpp képp koo xam ne yor nga ci téeméeri nit juróom-ñetti fukk yi yëpp moom du àgg foofu waaw daanaka bu eggee maa la ko dóor nii ma ko naan mooy jàng moo tax boo waxee rek ñun programme juróom-ñaari téere yi waaye jëmbandiwul ak boo ko jàngoon bu mag dañuy continuer seen xam naa daal ci programme bi bu amaatul ay laaj ci biir ñu leen koy jàng dañu ci fonk yi tamit bind te di bëgg def ci waa ñu ki di jàng bind yaakaar naa baraana fu mu daan taxaw ci réew moom école yi fi nekk yëpp jàll sax yëpp ci gis gun gis Facebook markas tabiri islamique fis ci bind ndax ni ko mag ñi daan defee muy doxee ni moo jaar ci la ko daan def mooy ku nekk xam na bi sëñ mag bi nekk wala ñoo ko mën doon mbind mi gis nañ mel ne ak xaafal faal ñu koy tombé ñu ngi dem jéggaani da ci kii bi dañ koy day wala fee day ñëw fekk si suñu kii bi doxin woo lañ jël yi tamit tëral ko xam ñaar da nga gis koo xam ne day bind ci jàng ci marka bi bu bindee nga ni kii bu demoon ci daara ja di jàng alxuraan bind bi day rafet lool ci kii bi te loolu day yóbbu bi ci normal ni war a mën ko mën a jàng kon dañ koy jàng ci daara ji dañ ci jàng itam maanaam suñu projet xalaat mën a wax mooy ki nga xam daa nekk ci yoon mo di ci jàng dañuy jàng xasida dañuy kuréel dañuy yar nit ki ci col yi ndax mu doon mépp melokaan boo xam ne lislaam daf koy tere ba ne ñi jàng ci daara ji bu koy duñ ko ci génn jàng yaakaar naa bëgg néeg bu ci daara ji mujj dem rek ba léegi ma téye bi noppi am na ay plaque yu takk ci loxo bi donc voilà ñu ma sama yaay ñu ko jëndal mu ne ko tekk mu jox ma nga dem mbool bi sa yaay ba ñëwee ñoom seen da koy teg bi mu demee xam na bi mu ne yaay wuyul ñii seeti daara ji mu ne ko lu nag mu ko li ma yoroon la teg ñëwul ba léegi léegi jàngkat bari ma ne seen ñoom àjjum daal ci man xam na ni lii def ko liggéey jigéen ñi bëggul muy sol lu yaraax di jàng si bëggul muy sol lu xat itam di jàng si waaw meesu yi tamit dañ koy tere muraale ko bëgg ndax jàngalewul aar bi ni jàngale diine ki nga xam nag da nga naan ko da ngay jàngale ngir nga jëfandikoo sa diine ci biir jàngale nga koy tàmbalee jëfandikoo loolu ndax fekk da nga jàng diine ba noppi doo julli doo jàpp woor kasaale ka naka noonu su loola neex ngay sol loolu neex ngay jël dina neex ngay meesu ana jàngam mu ngi mel ni ki nga ñëw ne ko jox ko tool jox ko fas jox ko machine mu doon koy surga mu doon ko allee yëpp bët seet bi mu war a dem ji gerte ñëw toog ci taaru dara jëmtuwaay mu ngi koy jëriñ xam-xam loolu dong la jëmtuwaay la waaye boo ko jëlee xam nga ba noppi jëmtuwaay boobu ñu la jox sax nga war caa bay boo ko jëlee egsi dem di ca xeex baa nga jëm sa bopp da nga cee faatu doom kon sax xam-xam bi mën nga ko jël ba noppi loolu ci waaye doo ci jëriñoo benn borom xam dëgg daa wax ni ki nga xam daawut alalam dem ba ca marché ba mu jënd ci ay sagar kooku mooy kii ko jëfandikoo jar daa bett ki dem na ki yées na mooy ki dem ba marché ba mu jënd ci jaan baa ngay ne bu ñu màtt ko loolu kon bu boy mooy kon gisaat ko xam-xam ba noppi jëfee ko bàyyi noonu gisaat ko xam-xam ba noppi def li xam-xam bi rek kooku moom moo fa gën a yées te loolu kon bu fekkee bàyyi nga ko nag ñu sànni xam-xam yaa ngi koy tàmbalee tàggat ci loolu mooy di ko jox xam-xam ba noppi li xam-xam bii nii nga defloo ko li ñu tere bàyyi loo ko kon moo tax xeet yi coli bi xeet yi yaakaar naa léeg-léeg dañ di def boo xam sax yàlla ci leen ci ba da ngay jàng français di boole français bi ak alxuraan waaye yàlla leen dimbale ba melokaan yi soxla ci daara ji mën a jiyee ñu la loolu tamit lu mat a leeral la nit ki mën na xëy di dem ci français bi waxtu yi lu dem di jàng français day ñëw di ko jàng ci daara ji ndax ñoom nit ñi jublu rek mooy jigéen nit ki ba mu mën di xam diineem yaakaar naa bari na ñuy jàng ba yegg masaal yi ba weesu ko am na ñuy jàng ba sotti alxuraan di teewul ñu ngi jàng ci français bi ndax nit ki dafa war a jigéen diineem daf ko war a xam kon nag daara ji muy ñëw daa xool ñi nga xam ne ñoo mën naa ni ñoo bokkul wala ñoo gën a ñàkk a mën a am jumtuwaay ngir mën a jàng mu ñëw fekk si ñoom di leen jàngal mu ñëw fekk si ñoom di leen jàng xam naa daal bu amul lu fàttewal ci programme bi ci leen bi te noonu la ñuy jàngee téere yi noonu lay tax bis yi di jàng itam mooy yi baaxoo jàngee ci daara rek muy samedi dimanche altine talaata ba àllarba alxames ak àjjuma du jàng dañuy jàng itam suba ak ngoon naa loolu daal bu amul beneen laaj moo doon programme bi jàng mi sëriñ Màggal ñi nga xam ne moom dañuy jàng
ci daara yi di jàng ci école bi loolu moom lu daara ji nangu la loo xam ne moo leen ko may nga xam ne chaque jour bu école bi waree jàng rek ñoom mënuñu dem ci école bi waaw bu bis bu daara ji jàng rek bu école bi jàngul ñu door a ñëw waaw loolu moom lu daara ji nangu la ndax kayit bi nga xam ni mooy gëstu bi ñuy liggéey loolu moom mbirum daara ji la ci la ñuy xamee ko dañuy jàng bi du ñëw am na ci doxin wun ni ki xëy dem jàng français kon xëy na daara ji lu nangu la waaye ci ni ñu koy waxee mooy lu di daara ji mooy ni nit ki demal jàng français ñëw jàng xam-xam dafa ubbi daara ji ngir jàng xam-xam ngir jàng alxuraan ngir jàng diine ki nga xam ni itam nag moom daa jël doomam ngir mu jàng français bu fekkee bëgg naa ñëw boole ci diine mu waaw mu gën ko ci place loolu dara néew ci mën na ko ndax li nit ki gëm moom mooy les métier la diine la day doon lu ma la xam ndax war ngaa toog ci métier bi kese rek doo bàyyi xel sa diine ndax kay diine ci tamit bañ nga dem wuti métier loolu da métier ndax jàng alxuraan jàng français bi li tax ñu tudde ko métier mooy boo ci génnee loo am dara desul ci waaw ki koy jàng moom bu fekkee ne jàng bopp ngir am ci wërsëg am na lu ca desati nga yaakaar naa xëy na dinañ ne xam-xam waaye daal wërsëg moom daanaka moo ci moo topp leneen lu daara ji nangu la moom ndax moom li mu jublu rek mooy kii ni woon du ma mën a jàng damay toog juróom benn yoon ndax damay bàyyi ñu bàyyi ko muy womatal bàyyam ak yooyu toog du mën a xam lii kooku la ci gis noonu tamit lay bañ a kii ni damay sàkk yi mooy métier rek du ma am xam-xam lu noonu la day bàyyi muy boole ñaar yëpp dara néew ci dina mën a xam diine mën a am yaatu na lool yaakaar naa bu dem ci dëkk tax yu mag yi nombre bi xëy di jàng français ak bi kii sax daanaka duñ sori wala boo moytuwul bi xëy di jàng français di ñëw di kon ci ne loolu moom dara néew ci li ci leer du din gone ji moom daara ji mën ko demal jàng français bu ko defee ñu jàng xam déet dafa ubbi rek nit ñi ñëpp ñëw jàng xam-xam jàng seen diine léegi nag ki nga xam ne moom day jàng français wutal nañ ko fi programme boo xam ne bu ñëwee mën na ko boole diine ñoo xamaat diine dara néew ci jërëjëf sëñ Abdou Khadre ci leeral am solo la ci wàllum ni ñuy jàngee loolu ko ci téere bu njëkk bi muy abajada ba fi mu daanoo kon bu ñu déggee njàng mi rek ci wàllum jàngale mi dafay mel ni day ànd ak jàngale ak yar tërbiya waaw ndax mel na ni jàngalekat yu bari moom dañuy wax ne rek xale bi jàng laa seq ak moom bu xasee noppi ci njàng mi rek noppi na ci ba li nga tudd léegi muy am solo ci njàng muy bind mën na ni ñu bari fi mu ne yittewoo wuñu ko maanaam léeg-léeg xale yi jàng ba wàcc alxuraan léeg-léeg sax ñu mokkal te duñu mën a bind seen tur loolu yaakaar naa ne jafe-jafe gënu ko romb kon mel ne daara ji loolu moom da koy dàq da ngay boole jàng ak bind waaye bu ñu ñëwee ci abajata bi nga xam moom nga njëkk a leeral fekkoon xale boo xam ne moom da koy door a dal ndax mën nañoo xayma ni xale bi mën na moo jàng ji ñaari at wala ñetti at. jërëjëf abajada bi moom ci ngeen ko tëralee dem rek maa ngi ko tëralee ci guddi gi bu fekkee gone gi mi ngi jàng si waxtu yi soxla yëpp ba noppi am na téere bi ba noppi xel mi neex na juróom-benn weer yi lañ ko dem juróom-benn weer waaw juróom-benn weer mu fekk ji mën a lire mu fekk ji mën a dégg bu fekkee ki koy jàngale xam na programme bi xam na ni méthode bi ko war a jàngale gone gi xel mi neex muy am téere bi nga koy jàng ba noppi du tardé juróom-benn weer dafa ko jàng xëy na léeg-léeg nga gis ci wóorul ma waaye foo gis lii luwaa rek am na jagle waaw jagle loolu moom leneen la jagle di am waaye li ñu ko lëng daal nga xam ne moom mooy ba léegi xëy na jagle yooyu génnoon ko mooy xel mi neex na daal ba normal muy am téere di jàngale waxtu ki koy jàngal xam formation juróom-benn yooyu war ko xëy na nag maa ngi téere ñëwee wala tardement ñëw wala xel mu naqari ñëw wala ki koy jàng des comme ñu soog a continuer waaye ci ni ko tëral daal nga xam ne ñoom ñu ko doon jàngale yaakaar naa sëñ Abdou Salaam nii bu ma juumul ab taaw muy Serigne Sidi Dieng ñu koy nuyu ca dal jël moom la ci njëkk a jàngale ak ku naan Ousmane Ba ak Serigne Dieng di doon seen fóot seen mun faa Dieng seen bay nga xam ñoom ñett ñoom lañ njëkk gis nga jàpp-jàpp doole boppam ak taawam dañu leen gisee ba fële jëlee ñu soog koo dugal ci daara kon loolu day duggaat ci ñetti at yi ñu doon waaj rek lépp ci biir waaj bi la ñu soog koo dugal ci daara kon lu doon wax ñenn ñoo ci njëkk a fële ci ñetti ñooñu la Serigne Sidi Dieng ak Serigne Dieng ak Serigne Dieng ak Ousmane Ba Serigne mooy way ñu seen xale maanaam doom si mun faa Dieng ak seen bàq macha allah léegi jamono yi nga xam ne daara ji tàmbale na ci xayma 86 87 ba fi ñu toll nii jamono ji ñu toll nii ci daara yi yàlla dogal nga jiite liggéey bi ndax ci njàlbeen am na ñu ko yore woon laata ngay ñëw wala. lu yaatu ndax xam naa daara ji 87 xëy na ngeen ci def gëstu. surtout leer na ci ndànk fii moom 87 yi xëy na li ko jiitu ci ginnaaw. dañuy xayma foofu ci ngir gi neew. booba sëriñ bi moom moo ci nekkoon.
ci loxol boppam waaye am na ñu ko àndaloon. yaakaar naa ci directeur bu mu xam. am na suñu Xaadim Ndiaye Kayar. suñu Xaadim Ndiaye dem Kayar nekk Lamp FM. waaw nekk xam na suñu Xaadim boobu doon na directeur ak bu yàgg. donc ko fi nekkee nag ni daara ji baaxoo mooy suñu doom. dañuy xëy na liggéeyal suñu tubaab maamam ci biir sax. mag ñi nekkoon ci gox bi yëpp dañ daan ñëw di jàpp ci liggéey bi. fii ba liggéey fii ba sëñ Talla si yaakaar naa ku nekk xam nga ko. yoon sëñ Alsey bi nekkoon si ay saa ñëpp dañ daan jàpp ci liggéey ba sëñ Ba sëñ Naar Dieng. sëñ Ba yaakaar naa sëñ Naar bëraan nañ fu mu daan def di soññi bëri na ay nit tamit ñu daan soññi yaakaar naa sëñ bi leer na ci bëri sa xëy na loolu dafa kii waaye mag ñëpp dañoo gërëm jëpp ànd ci liggéey bi waaye dañuy am ñoo nekkoon ci barab bi comme niñ ci nekk nii ginnaaw seen suñu xarit Ndiaye moom jaar na lu nekk ab diir ba liggéey ba am solo ci la ko sëñ bi toxalaat yóbbu ko ci barab côté Dakar mu nekk ci yeneen yitte ay intermédiaire di yënguwaat ci waxtaan yi yooyu mu def am na jëriñ ju ñuy wax syndicat mu ngi dëkk buy meew moom yaakaar naa ñu nekk ci carrière gi ñin nañ ko waaye ñu baaxoon na ci kër sëñ bi ñin nañ ko mën a nekkaat nag directeur boobu ma juumul li ñu demee bàyyi 2013 2014 dañuy continuer ànd ko sama bopp di sëñ si ñoo fi nekk ba 2016 2017 maanaam 2017 daal ci la seen liggéey am ci la ñu tàmbali liggéey ñëw ànd ko jàngalekat yi comme ñoom ñu ko baaxoo defee rek comme ça ñëw jëriñ ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk yi ñoom lañ koy àndal ñu ne ak jàngalekat yi liggéey ci daara ji ñu ñëwee noonu lañ def rek jëriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi ñu ngi tudd seen daal sall ñu ngi koy àndal seen may araw bi nekk ci dëkk bi moom ku nekk xam na ko seen directeur yi ñoo nekk ànd ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi kon dañ daal ci tënk foofu la jaar ba dañ ci jote muy 2017 la ko suñ jon yàlla tey ci seen magal macha allah jërëjëf sëñ Abdou Khadre yal na yàlla dëgëral taxawaay bi yokk la ba li nga ci yéene lépp mu gën a kawe kon fi mu ne nii buñ doon xayma daara yi ci lim bi mu toll nii ci suñu jamono yàlla dogal nga jiite liggéey bi war naa toll ci ñaata mooy fi mu toll mi ngi toll ci li nga confirmé lu nga xam ne ñu ubbi ñu ngi toll ci juróom-ñaar waaw xëy na am na lu ci topp kon li la waxoon waaye ginnaaw sart bi moom mooy ki leen demande bi wóor nañ ko ñoo jàngale ko juróom-ñaar fi daal moo toll jamono yi tolluwaay jamono ji nga toll ci daara ji mooy moom ci yaa ngi ci lan fi mu ne nii ci wàccaayu waaw fi doon ñu toll ci wàccaayu ci juróom-benn fi daal yooyu le 17 bi la seen contrat ñu doon jàng la seen contrat di jàng tàmbali ajjuma le 17 ajjuma bi ñu jël naka noonu itam jàngalekat yi ci la ñuy tàmbali nag ci la seen waat jàngalekat yaakaar naa heure bi daan fekk ñu tàmbali ci sax waaye formation boobu ñu wax moom la ñu war a tàmbali bu ñu noppee nii buñ ci noppee nag ci la ñuy xool ñu ngi ciy jël man leen a dugal ci biir daal nga xam ko nekk fa mu yóbbu kon fi doon daal ñu ngi ci wàccaayu jël jàngalekat yi orienté leen ci dëkk yi ci loolu lañ toll incha allah ñi bind tamaan di jàngaloo di jàngale ñoom da nga leen di jox heure wala saa boo ko nit ki yëgee rek mën naa bëgg a jàngaloo wala bëgg a jàngal rek mën naa ñëw ki bëgg jàngal moom amul heure amul date amul heure amul date waaw heure bu demee ba yëg ni dëkkam bëgg naa jokk si ci liggéey ma do kër islamien na bind jamono man ki bëgg jàngale itam heure bu ko yëgee ne bind ko maa ngi koy wax keroog sax di ko wax ni maanaam lu ma di leeral waaye la nga gis maanaam sëñ bi dama bëggoon na ma jàngale waaye dama laaj ne ma décembre fas na kër waaw fekk loolu ci man ko gis ci ko xam daan bëggoon na ma wax waaye dama décembre mën naa fa bàyyi li loolu aju daal ji moom waxtu bu nekk jamono bu nekk heure bu nekk ni ngi fan la jëmee amul benn heure bu nekk ki bëgg a jàng ki bëgg a jàng amul benn heure loolu moom lu am solo la ndax dafa mel ni yeneen école yi sax dañuy yëg ne nii ñoo ngi ubbi waaye diggante diir ba diir pour kii dañ lay arrêté ginnaaw loolu daara ji amu ko loolu tawfeex la yoo xam ni ku ko yëg rek mën nay daal di dugg ndax ñu ci bëri dañuy yëg ne xëy na yeneen école yi ni ñuy doxee rek moo des yëpp ci doxee kon loolu moom tawfeex la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko ci daara ji mu jëm ci cosaanal daara ji ak ki nga xam ni daa bëgg a jàngale ci daara ji waaye dëkk bi nga xam ni daa bëgg a jàngalu wala boog ki yore njabootam bëgg a jàngalu ak itamit biir ni ñuy jàngalee ci biir liggéey bi kon ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax ñu ngi ko leeralee am na solo lool ñu ñaan suñu borom loolu tawfeex ak tey si xam naa boo defee ñu jox la kàddu gi rek nga tàggatoo incha allah te fàttaliwaat numéro bi nga xam ni maanaam ku bëgg a yegg si rek man cee jaar incha allah kon ku bëgg a am ab leerlu ci liggéey bi baax nga ci yëngute mën nga woote ci numéro bi ñu jox 77 487 12 89 77 487 12 89 muy guddi muy bëccëg muy suba ngoon wax boo ci woote rek di nga jot incha allah kon wala si magal ñu la jaajëfal bu baax a baax ci émission bi ak laaj yu am solo yi ak télévision bi yal na yàlla mottali bu baax a baax mais di jaajëfal itam
ñi nga xam ne ñoo jàppale liggéey bi ba ñu mën cee jot ñu wax daal di TV Mboro te Ousseynou Fall nekkoon ci technique bi ñoom ñu def ci yitte lool ndax ñu ngi àddoo fii ci Daaru Salaam di direction bu mag bi ñoom ñu ngi jógee ba Mboro déplacé wu ngir ñëw jël jotaay bi kon loolu ñu ngi leen ci jaajëfal di ñaan sa borom gën a doole site bi ndax ñoom mooy doge daal la itam ci yi ñu doon waxtaan ci leen génn rek xam-xam bi itam leen génn rek kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ak leen di sant di ñaan sa borom gën koo dëgëral nag waaye itam waa daal yëpp di leen ci tàggat loxo di leen wax ñu jàppale leen bu baax a baax ci liggéey waaye di ñaanalaat si Abdou Salam Dieng suñu borom gën ko yàggal suñu kanam ndax moom itam jëpp lislaam la rek yëngu ci diine lislaam fexe ndaw ñu xam heure bu nekk loolu lay wax lu mu mën a jàpp fi mu toll nii barab bi mu nekkoon ay programme la newoon bi mu ne ma àjjuma li programme mu ne ko dajale jàngalekat yi yu bees yi pour former leen xëy su ko tax nga def islam te ni kon day bu àjjuma ma koy looloo ko def yëpp la programme am na itam doon dox la Dakar ak yeneen yëpp bi ma waxee ne dañ koy wax ne bi ma waxee ne ma baal loolu yëpp bëri daal kon moom daara jooy moom mooy da ko def fam ne woon itam loolu doon mu bàyyi ndax daara ji moom bi fa la nekkoon ca Mboor waaye itam ne di ko def toog baax a baax na day am ci daara ji dañ koy sos ki nga xam ne itam daa bëgg daaw doomam toog ci daara yi jàngal ko am ba mokkal ko bind ko ba noppi nekk ci barab bi tedd yi itam yooyu moo waral daara yi Mboor ji fa di nekk ngeen di fa jàng ndax ñu ko soog a tàmbali ci coow yi am ñu doon wax naan léegi ñun leen bëgg mooy doon ci la sëriñ bi dem gor foofu ñu yëkk dafa am ci ndigal sëriñ bi léegi dafa yóbbu ko ne ñu fay jàng di mokkal nga xam ni moom daa bëgg da doomam fii ci daara ji loolu sabab boobu la foofu la sëriñ bi nekkoon dafa doon yi ñuy tàmbale tamit ci liggéey sax kon moom ni comme daara comme daara ji yéen ko moom dana jëm ci kon yàlla yàlla gën a taxawal ba yéen ji mu am ci liggéey ma am Cheikh Ahmadou Bamba ak waaye dem Cheikh Sa Dieng moo tax comme ni ko bëgg di jaajëfal ñëpp Serigne Talla Sall jëwriñu jàngalekat yi bu ñu ko tuddee tudd na ñëpp ñu ngi tuddee Serigne Aliou Diop di jëwriñu jàngalekat yi tudd na ñëpp waaye fekkoog yow itam secrétaire kon daal ñu ngi soññ ñëpp ci réunion bi nga xam ne moom lañ jëm waaye di soññ ñëpp ci liggéey daal liggéey bi am liggéey bu la nga daaneel rek maa ngi dégg lu baax xam naa Mboro ji ngay tudd sama xel la ko xaayoon maa ngi koy dégg lu bari moom daara la joo xam ne dañ faa yor ay donga waaw bu ñu fay féetee ñoom dañuy doxee la dañuy ñëwaat ne nit ñi donga yi def ko la moom barab bi moom sëriñ bi ñu ngi doxee moom aspect islamien mooy ki nga xam ne daal yéen ñoom andi ko ci daara ji ngir bëgg mu jàngal ko am waxtu waaye bëgg mu dund waaye bëgg mu am yar ak daara ji kooku dafa andi waaye dama xam ne ku tudd Sëñ Tuubaa tudd daara kon nag bu ñu nee di ñu sëtu Sëñ Tuubaa war maa jëf ci daara kon moom léegi aw ñàkkam ay ñàkk taalibe yi ñu koy jox moom la jël di ko yor daara lu ñuy fay ñoom amul fay amul yelwaane amul dara nit ki daal bu demee bi indi doomam ci daara ji bu ko solee am mbubb muy yére ba yemi sol bu dee am na baax ko dem te di yóbbaale ak famille de bu ko ñëwee ak si teg ko daara ji sëriñ bi moo koy wutal fu ñu dugg moo koy jox añ moo koy jox reer moo koy jox dégg waaye man fan yii nii dama naa la ci yitte nag man fa nekk yëpp ak man yàlla ak man financé lépp génn ci ay bunti néeg yu mu nekk dana ak ci nekkal yéen ne sedd bi jub si na nan defaraat bunti ba mu mucc yéen sedd bi leen soxla waaw loolu moom ba du indi jafe-jafe ñàkk fay géej yooyu noonu ba noppi ñu leen dundal léeg-léeg nga gis koo xam ni doomam da koy xaw a sonal ci kër gi mu ñëw yóbbu ko mu ñëw yëpp a gis ni doomam xaw naa dëgër mu kii ko loolu moom baa du faral di kii ko daal ni dem jikkoom mu am damay faral di ko wax ni kere wax naa ko sëñ bi ñu toogee di waxtaan sax muy jafe-jafe yi waaye lépp lay soññ dinaa la lu jafe-jafe yi bëri nan fexe ba xante woo bu ëllëgee nga jàppal suñu tubaab man ne ko sa taalibe bii fexe naa ba def ci moom dara ci alxuraan wala waaw gis-gis boobu waaye moom li tax ma leeral loolu mooy bu ci loolu xasoon jeex moom daanaka danga naan amatul benn li ci des lépp ay coono da dañuy gis koo xam ne buy indi doomam bu dee fukki nit ak juróom-ñett yëpp bu ñëwee ba ak si ci yow li lay wax mooy sëñ bi ne man kii bu ma xëyee day nekk ci dëkk ñu taxawal daal léegi daan naa ko mu xam ne moom day fàtte di jàng waaw du koy fàtte ñaar fukk yi nekk ñaaree ñu ne sëñ bi ci alxuraan laa bëgg ci moom nan ma koy waaye lu ci ëpp rek daal te sëñ bi bu ma xëyee dina ma kalaame fii fexeel ma téel ma ko ci daara ji bu mu ko indi mën kii soxla ma ci dara mi ngi noonu bis bu nee ba tàmbalee dëgg nag day mel ni moom xëy na lu ñaar ci heure yàq xam kii dem na ba dëgg kii dañ ko war a bàyyi mu def maam daa ay wasal ma soog a def ci moom dañ koy fàtte kon foofu moom da ngay liggéey te yàlla suñu bopp rek daanaka moo ci ne waaye jafe-jafe moom comme loolu wax moo ci ne yaa bu ko xasee soo ko indi ci daara yi foog nga gis ko baa nga def ko moom fàtte na ko ne jéem ci dara bu ko nekk dina nag ba moo ko alfaan wala ba bind xam ne léegi ñi nga tàmbalee xeer nañ ci kii métti na ci moom day mel ni maanaam gone gi moom fi mu toll nii ba léegi da nga koy wax dëgg yaa far da nga koy wax dëgg tàndeel sax jafe-jafe daal di bëgg a ñëw ci ban yoon lay jaar am na ñoom sax mun xaar loolu bis bu dee ba yëg ni gone gi yi ñu la jox yaakaar naa am naa ci barab yi ñu ne sax ko xam ne yu ngeen di gone gi lu mel noonu la wax damay xëy aw ma fu ma ku ma ko yaral
moo ko waajur ma ne ca daara ji ca kër ga damay sonn nangam naa waaw bi ñu demee bay ñëw ci daara ji di faral di ñëw yëpp ba yëg ni gone gi xëy naa soppi ma na ci moom bu ñu jënd ba ñu tëwee ci boobu laaj la waaye ginnaaw bi ngay liggéey ni ngir formé gone gi mu am yéen te am xam-xam rek ndax dama leen di wax ne daara ji dugg fa moo gën a jafe génn ko fa baraan na ko lay woos ci biir kàttan moo xam ne daa soxla gone gi dama koy yónnee ñëw am ci ñoo xam ne naan sëñ bi dina bëgg jël ko ne waaye am naa ñu ci daal di diis na dama naan dinaa ko indi sëñ bi moom faru yéen na wax sax dama laajal ko léegi bu fekkee daa naqare wala bëgg ko nekk mu yëpp ko mu moom loolu lay wax dëgg ñu jàngale sax lay def ak ñu def daal di bëgg dem rek am na fii bu yàggul koo xam ne loolu sëñ ba ñun ñu ñu daa def naa dañu ko laaj ba xam daa bëgg ji bu dee daa bëgg ji bu baax kon kooku moom téyewul kenn ci daal naka doon tey fii yaakaar naa li ne ca daal di doon téeméer bi topp na li binduwaat mën na juróom benn fukk kon ñi bëgg a ñëw ngir dugg bëri na doon jafe na waaye kon moo tax ñu naan dugg moom moo gën a yomb bu jafe ji ci génn amul benn problème ndax léeg-léeg nga dégg ko sax naan sëñ bi di dégg nga sëñ daa waaye nee na ne yéen moom bu ngeen xasee jóg ñu bëri ngeen ko ba daa fekk waajuram ba ko fa rek képp ku nekk daa ji dem ba dëgër te jóge ko waajuram mooy ñëw ba wéete yow laa kii di dugal naa nee na gis ko am tax tout tànk moom noonu dina ko wane ko man damaa bëgg ni nangam moo lay wane ko waaw ba waa leen ni nee na ma nangam waaye man daal def toog ba kër sëñ bi bu ko defee nag bu boobaa dinañ lijjanti ba ko ne jàngal ko dinañ lijjanti ba bind ñaari kaani benn ba mu wàcc ko ci daal benn bu yëpp ko ci ay waajur bu boobaa ca biir loolu nag dañ fexe ba jàng xam-xam nee na ci des moom yaram daara la nee na fexe ma nekk ci moom yàlla def yaram daal ñun ba mu nekkee ba léegi wala ba daara ji toog ba léegi képp koo xam ne toog nga ba daara ji nopp ci yow génn boo ñibbi waajuram ñëw ni day taxawal wala waajuram ñëw ni jëfandikoo dina wala ñu ne fa ñibbi dafa yees kon nag loolu kon si muy jëfandikoo xëy na nag li baax am ci daara damay faral di ko wax naan xëy na daara moom bañ a def daara sax moo ko tëddee mooy ko ne ci daara ji dañ ko ticc di ko def ay pexe ba ñu bàyyi waajuram jël ko boobu nag moom ginnaaw daara ñëppeekul ci moom waaye ci daara ji noonu ci moom ba sëñ bi ni kii jëmbaal na koy waajuram gisagul ci koo xam ne moom xam ne waaw ba ma ngoog bañ na ko ba ñuy indi sax daara ji di yokk ci nu mel noonu ku nekk daana sama doom de gone yi surtout suñu barab bee nekkee Kayar ak ci si daan ñoom ñoo fi xaw ëpp gone yi nga xam ne dañ leen gënoo li gis ci moom moom mosal ci ma doon am na ñu fa nekk koy bi ñëwaat di ñëwaat ci daara koy ñëwaat ci daara seen jabar yaa xam naa seen màggat mooy te mu daaneel mbool yi xam naa li ñu jëndiwaat moom ku nekk xam na ni naan loo togg lu nekk mu ànd ak ñeexam boo ne ceeb mu ànd ak ñeex boo ne leen man daanaa ko ñeexam la rek ak ay jafe-jafe yooyu waaye loolu nag moom des na am yenn solo am jërëjëf màggat kon bu ko defee daal mangoo kon ñu delluwaat ci daal rek soññi jëwriñ yi sëñ Talla Sall bu ko ne soññiwaat jëwriñ yi ndax dañuy bëgg mu waxee rek ñoom ne jëwriñ yëpp di ñëw ndax bu fekkee naa bokk ci daal ji kër gu def demande ñu war a waxtaanee ni daal ci doxe boo ñëw ngir nga mën cee jël dox si loolu kon nag ñu ci insisté bu baax jëwriñ ñi mën nga ñëw itam nga yem ba ndaw li nga yemal mën nga ko bu ñëw itam ba noppi da ngay dimbalee ci boo ñëwee li nga jëlee ci réunion boo eggee nga waxtaane ko boole ndax léeg-léeg di nga ñëw boo eggee waxtaane waa dëkk ñu yebal jàngalekat bi mu bëgg a appliqué sant yéen ko jox waa dëkk ba mu compliqué ci ñoom ñi jàpp ni jàngalekat bi mu andi li wala yëgul ca daara ja fekk loolu kon day doon jub def président dafa war a woo nit ñi ne demoon naa réunion lii yëg lii yëg lii lañ tënk boobu jàngalekat bi ñëwee taxaw ci table bi sànq bu mu teg wala lu mu teg ci dongo ñu xam ne lu mu tënkee ci daara ji moom kon nañ ci soññi waa ji rawatina nag ki nga xam ne moom yow jëlin ji ñëwoo sax da ngaa bëgg a toog rek sa dëkk ba jàngalekat bi ñëw kooku nga mën a xam ci nan la ñuy jàngale yenn jafe-jafe jàngalekat yi tam ñu leen di soññi ñoom ñëpp ñëw ko mën a xam nan lañ leen tëral ak lan ci mën lan mën a nekk bañ a def demande rek ex ñu rappel na nga ñëw bañ fee jaar loolu dañ ci insisté bu baax kon daal ñu ngi soññi ñëpp den wax ñu gën a góorgóorlu xam ne daara ji daal ñu noonu lislaam rek moo ko tax a jóg fexe ba yaatal njàngale bi ñu moo ko tax a jóg waaye nag dinañ jaajëfal nag gis nañ waa ji jàng fa am jàngalekat yi itam gis nañ ni jàpp ndax waa ji yemuñ ci suñu dëkk dafay nekk rek ñoom ñëpp dañuy jóg di jàpp ci liggéey bi jàngalekat yi itam yemuñ ci liggéey bi daara ji dañuy taxaw ci table bi rek dañuy daal di ñëw jàpp ci liggéey bi comme nii nga ko doxalee ñi ko àndal gaañ yëpp tamit ñi leen koy doxalee ñeneen nañ ñaar ci la ñeent ñaar loolu ak jàppale la waaye sëriñ bi moom daa yaatal daa day wax ni daara ñëpp buñ ne si yëpp salaam jël di soixante danaan déedéet na nit ñi waxtaan bu la doon tànn loolu président wala nangam sax danaan na ci nit ñi waxtaan bëgg démb am na ci koo xam ni seen président dafa nelaw bi nelaw yàlla na ko yàlla yëpp jàmbaloon ci daara ji dañoo ñëw fii ñëw accident bi président ma nelaw keneen ku ñuy tànn waaye danañ ko waxee ne yéen dem ngeen waxtaan ak seen biir yéen tànn ku leen tànn yéen jublu mooy que ngeen tànn daal nga mën liggéey loolu la ñuy kon daal ñu ngi jaajëfal ñëpp
di sant gërëm ñaan su ma doon ñu dégg ak topp liggéey bi ñu doon mën ci 2023 2024 di tàmbali ko bisimilah rahmaan rahim may ci alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulilah rabbil alamin ay jërëjëf sëñ Abdou Khadre macha allah leeral yi am na solo lool xam naa daara jooju ci daara yi Mboro moom mu ñu kiyaatee rek dañ ci yemaat beneen yoon boo xam ne dañ ci yaatal mel na ni mbokk yi war nañ koo xam bu baax a baax di ci dugal seen loxo ndax ku ne xam na ni jamono ji fi mu toll nii boo dajalee mbooloo moo xam ne daanaka dañuy xaw a limu dana laaj ay taxaw yoon solo rawatina bu fekkee doo laaj kenn dërëm yaay def lépp nga féetewoo ko loolu moom dana laaj ay taxawaay yoon solo kon sëñ Abdou Khadre mi nga xam ne moom laa andi woon ci jotaay bi moo jiite liggéey bi moom it moo féete foofee képp koo xam ne rek bëgg na ci ay ak yaatal su jokkoo ak moom rek incha allah li mu ci bëgg lépp dana ci jot muy koo xam ne daa bëgg indi doomam ngir mu féete fa moom ñooñu lay yore foofee ca Mboro kenn ci yaakaar naa ni kii nga xam ne moo yore liggéey bi tey sëñ Asseynou fa la nekk moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax liggéey bi gën a taw fii rek macha allah kon loolu lañ leen andiloon ci fii ci Touba Ndande Fall ci daara ji daara l'islam markazu tarbiyatul islamiyya seen mbokk la woon Maguette Diop bokkoon seconde ak sëñ Abdou Khadre Dieng bi jiite liggéey bi ziar bu baax sëñ Asseynou mi nekkoon ci technique bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.